gars yi ba tey ñu ngi jàpp ni Modou Anta ñaan Modou Anta mag la te Modou Anta sax du mag mën na wax dafa yàgg bëree nekk ndaanaan tey li ñaan làmb ak xale yi ñoo ànd ndax xale yi sax tey dañuy màggetloo nit ñi te or que di demewul noonu di ko wax rek jarul muy bàyyi làmb ndax làmb moo am na fu mu toll nit daan na la tey nga bëre daan raw ko loolu am na te bu dul loolu gis nañ Cees ni ñu ñëwaatee démb mu indi mbooloo bu rëy rëy loolu mooy wane ni carrément tey am na foo ko waa Cees toog teg kon donc moom na gunge rakkam muy laay goote ndax làmb moom it da ko war a jël ndax mënul nekk xale ndeysaan nekk mbër te mënul am combat ndax mënul waruñoo dégg Modou Anta kese il faut raq ji tamit ñu may ko chance mooy mu ñëw accompagne ko mu bëri au moins sax buy gis laay goote di bëri xelam dina nekkaat ci li nga xam te moom mooy ci làmb en tout cas ñu ngi koy ñaan bu mu bàyyi na ñëwaat prince tamit di ko wax rek bon enfin parce que làmb nii la fexe na ba wane boppam ku mu daan Modou Anta coow li nag bari na prince Talfa prince Armé dégg nañ sax ñaan prince Mor Kankang mais ak lu mënti xew prince mën naa bëri ku ne parce que ki mu daan moom moo tax Mao yow à part loolu ci loo nekk. waaw man maa ngi suma bopp rek di liggéey xam nga nekk sumay rak ak sumay kilifa di entraînement contact normal moom noonu la ma yàlla bindee dama soog su ma jugee liggéey wàcce liggéey bu ma ñëwee tëdd nelaw tuuti après damay dem entraînement parce que superviseur EDK la nekk maa ngi nuyu waa EDK yëpp di leen siyaar di nuyu suma chef François di ko siyaar bu baax ak Malika di nuyu DG Demba Ka bu baax di leen nuyu ñoom ñëpp di leen siyaar di nuyu waa EDK yëpp bon man moom su ma jugee EDK maa ngi ñëw écrit ba contact si ak sumay rak ci loolu laa nekk bon ñi ngi wax sumay combat nag man ak Zambala presque taxawoon na après yàqu woon na mais maa ngi dégg ay rumeur daal ci soq beeg affaire yooyu noonu mais man moom ndoxu siti la moytuwuma kenn waaw bu ñëw rek day daal ci kaw ban soq waaw soq marié soq nouveau marié suñu chéri waaw seen séeri waaw soq benn waaw seen séeri waaw comment ko bëgg dañ ma ko wax estar rek man leen pare naa pour ñëpp day laxi loolu suñ séeri esa bi dafa xeere de ku dugg ci moom day seetu nga ne seen séeri day seetu waaw suñ séeri waaw waaw day seetu ah laaj ma wax estar man leen bu ñëwee ma jàpp dóor moom dee rek soq benn waaw est-ce que juuma non man nag gaa ma xamul soq esa bi gis na soq nu toll man nag booy du ma ñeex ñebe de kan yow mi Serigne Ndiaye moo fi daan rek ci benn kii mais dama fi tegal ay mbër yoo xamante ni ay mbër yu dangereux lam moo doy waar rek ak wërsëg yamul tamit kañ nga gëj a daan c'est pas n'importe qui de kañ nga gëj a bëre du moins sama combat Serigne Ndiaye de man la na te bëgg a bëri moo tax ma bëri moom ndax bu may bëri moom mi ngi ci 7 combat man maa ngi ci 17 combat 17 combat nga def 17 maa ngi ci 18 may bëri sama combat Serigne Ndiaye mooy 18 combat ñaata victoire 12 victoire laa am 6 défaites d'accord li ko ne lu mooy problème bi ay kaaw si seeg maanaam ñaane buur si nag Kalmu Nduuro ñëpp laa tegale Cheikh Ñango ñëpp Sakal ak ñëpp laa tegale daan d'accord mais lan mooy problème bi ci carrière bi parce que Eumeu Sène wax dëgg yàlla da nga daan bëree noonu ba gisatuñ sax Eumeu Sène boo xamante ni tey ci làmb dafa mel ni non tey jii ñàkk bëre bi la ñuy wax ok maanaam combat yombul la ñuy wax mais chaque fois su bëree moom soit day daan ba ko loolu ci loxo yàlla la nekk mais li nga xamante ni moo nekk ci moom muy jom ak fulla fayda daf koy dégager ba mat sëkk kenn du ñu seetaan naay cam te ñu sumeeku tamit kenn naay cam li ñu indi ci làmb ji dañ koy def man tout le temps moom benn slogan bu nga xamante ni dafa ne ci man dama ne li ma war a def li nga xamante ni suñu borom da ko def ci man maa koy dégager li yàlla moom dama koy bàyyi ak moom amuñu xaj ak seen ci yéen yi ñoom amuñu mbër bu ñuy sóoraale wala bu ñuy moytu amul loolu benn problème nag dafa am wërsëg dafa yemul ci làmb te làmb léegi amatul palmarès làmb léegi mafia la il faut mafia yi dar la ak jëlkat ñoo xam dañuy jël luñ moomu ñoom baaxee waaw ñoom baaxee mooy ñi nga xamante ni dañuy romb daal di jël liñ moomu foofu ñooñ dar la pour yenn affaires yi mën a yomb si yow ok waaw mais ñun nag bon ay Baye Fall lañ ñun suñu bëgg-bëgg mooy Baye Fall la ñu topp waaw ñun moom loolu mooy suñu bëgg-bëgg mais wax dëgg fa yàlla lu fi mbër def nañ ko fi d'accord mais nag damay wax ne carrément du suma yaafuus ñoom du seen njàmbaar wërsëg moo yemul man loolu laa gëm d'accord mais Eumeu Sène junior nga tuddee woon sa bopp Mao junior waaw mais la moo tax nga dindi Eumeu Sène junior ba def Mao junior daa mel ni Mao bi est-ce que jig na la non Mao bëreegu ma si ah moom a ci jaaxal di tuddee sa bopp Mao bëri tuuti waaw mais maa ngi ñëw tey jii père Mao nit la bu nga xamante ni ñun suñu ay nijaay suñu ay papa wala suñu ay mag suñu xëyee ñii dem wuti
dépense bu ñu jox seen ay njaboot. ancien gulaar nga tuddee sa bopp. waaw Père Mao chaque fois mi ngi suñu biir. d'accord. yenn booy di ko jàll baat mu koy muñ. des fois mu mer ñu wax ak moom mu ñëwaat. te man tur bi ma tuddee suma bopp dem naa ba gisatuma ci suma bopp. mooy Eumeu Sène bi nga tuddee sa bopp. waaw dem naa ba gisatuma ci suma bopp. yow ba ngay bëree mbapat wala ba nga commencé ci lutte avec frappe nga tuddee sa bopp Eumeu Sène bi. pas lutte avec frappe Eumeu Sène doon ñëw suñu kër. sumay xaritu grand frère la woon. ok. góor gi mbay maa ngi koy nuyu de passage sumay doomu baay yi ma yar. Eumeu Sène seen xarit la woon doon ñëw suma gàlle. daawoon toog benn 15 jours te ñëw suñu kër. période boobu man maa ngi mbapatantu affaire yooyu noonu. c'était ay 2007 2008. période boobu la mais dama dem ba tur bi dama ci gisul sama bopp. comme ci naka parce que waa ji maa ngi moom duñ déggante. duñ gisante amuñu benn affinité amul dara lu ñu liyee. da ngeen a jotee wala. non jotewuñu du jote. lenn laa mun a wax mooy que li nga xamante ni concerné na sama diggante ak moom. ci loolu laay waxtaan. d'accord mais leneen li muy dund moom man loolu vraiment intéressé wu ma. d'accord man ak moom. déggante wuñu. ok gisante wuñu. mais daan ngeen déggante yee ñaar. bu ma génnee ICREM déggante duñu. ok. bu may génn ICREM dama ñëw ba këram. paas dem ba mbaaw ne ko gaynde mun a mën naa man dama bëgg a dellu sama koñ parce que làmb affaire koñ la sama popularité yëpp dama ko perdre. c'est grâce à la tradition bi ma def. mu ne ma tamit ñaanal ma wax lu nice foo nekk man nga fa nekkal su ma rakk ngay tout ça. ma rafetlu ko trop. sama premier combat ma woo ko téléphone ne ko am naa combat maag général Malika la woon. bon ma bëree ak ba pare rafet na ma woo ma félicité ma deful loolu man maa jëlaat sama téléphone woowaat ko. waaw ñu waxtaan ci loolu après mu jàll. sama deuxième combat ñëwaat ma defaat la même chose woowaat ko téléphone. def loolee tout ça. ma bëri ba pare woowu ma man ma woote waat encore maa ngi dox mbokk. merci troisième combat bi jot nag ma ne jarul. ngay teewul tamit ba tey yaa ngi bëre turu Eumeu Sène bi. merci dama lay wax ni c'était 2015. 2016 ma ne jarul nag may woote waat. parce que bu fekkoon ne carrément bon déggante bi dina ko ñor wala. wax bi dina ko ñor. bon su ma bëree ba pare dina ma woo sax soit dañ may daan wala ma daan. dina ma woo sax soit mu félicité ma soit mu encouragé ma. mais du ma si gis benn ñaar yëpp bu mujj bu ma koy mujjee jot sax je me rappelle très bien jabar ji laa mujj woo xuje boobu maa ngi mën a numéro xuje laa mujj woo pour mu jox ma ko téléphone. ñuy dawal di dawal làmb sax bu ñu dajee champion ça va lañ seex. ok. te du ñu ay ñun def ñu suñu bopp ay du ñu ay mbër yu ndaw. ñun du ñu ay mbër yu ndaw làmb nag amaguñ ci xaalis mais def nañ ci lu fi mbër def. dëgg la mais amaguñ ci xaalis sa xaalis nag cadre wërsëg la. damay wax ci benn affaire bon nga baal ma tuuti ma dugal damay wax ci cadre Arafas gars yi dañuy wax souvent di wax naan deful lii deful laa ma ne leen leneen lu mu yëngu woon daf ciy am xaalis. dëgg la suñu borom moo ko wërsëgale loolu. dëgg la leneen lu mu yëngu woon dañ ko ciy dégg fas suñu borom moo wërsëgale loolu. ma lay wax ne man làmb li ci góor yàlla def lépp def naa ko ci. mais xaalis laa ci amagul sax parce que wërsëg la loolu. wërsëg bi ñëwagul. dëgg la su waree ñëw nag day yomb. soit mu nekk fii wala feneen parce que ñu nekkuñu suñu bopp kese ci làmb dañuy liggéey. tôlier la agent sécurité la nekkuma sama bopp si dara. te góor yàlla la lépp lu fighting di maye war naa ko mun a am. d'accord. léegi ma dem ba xam nga toog jamono yee passé ma gis Père Mao coono bu ñuy des ci man. ndeysaan mais pourquoi man la ñuy wax mbër mu mag bu jéggi bi. tax du ma jël sama tool moo tuddee ko Père Mao. parce que comme ça la njukkal la. parce que gisatoo woon sa bopp ci Eumeu Sène. non gisuma sama bopp wax naa ko suma biir wax ma ne pourquoi du ma jël ki nga xamante ni day sonn si ñun chaque jour ñu ngi koy jànni. te yaa ngi koy gis ñu ngi ñëw stade des fois ñu ngi koy maltraité yi nga xamante ni yow da nga ciy teg sa bët mais xam nga ni li rafetul ci mag. est-ce que du ma jël sama bopp ma tuddee ko ko. macha allah. léegi ma def ko ñii naan du dem ñii naan dina dem ñii naan du dem mais Eumeu Sène junior bi lenn moo ko taaloon. muy même personne bi la même personne bi mooy taal Mao bi. mais nag gars yi Eumeu Sène junior bi lañ xam de. wedduma loolu de. moom lañ xam nag de macha allah boobu moom man sax ñun ñëpp Eumeu Sène junior lañ tàmm. maam Cheikh Ibrahima xam na ne wedduma li nga wax. ba pare da ngeen di nuroo. franchement nag da ngeen di Père Mao lay nuroo. non yaa ngi Eumeu da ngeen di nuroo. yow da nga roy Eumeu Sène bu roy ko sax ci comportement ba ci colinam. li nga wax nii yëpp li ma sol nii lépp mën naa ko moom sol yu Eumeu Sène. mais kon bu sol. sama déedéet sama yëf moom ko.
même nit bi laa la wax. moom moo doon bëree ci Eumeu Sène junior bi taal. mais est-ce que tey ba nga tuddee nit boobu deewul deful dara. mais nag ba nga tëddee sa bopp est-ce que père Mao boobu donte ko li nga expliqué mais est-ce que tamit am nga satisfaction si yow est-ce que ndax xam nga kuy dégg ni nga waxee am nga cofeel ci Eumeu Sène peut-être da nga jàpp ni considéré wu la moo tax nga xaw a gis sa bopp tuddee sa bopp keneen mais est-ce que tamit amul benn souffrance boo xamante ni que kon da nga amul regret bu démb doon tey doo tuddee sa bopp Eumeu Sène. ma wax la lenn. ñun bi ñuy nekk héritage nga. ñu ne Eumeu Sène dañ ko doon topp bëgg ko tey yàlla rek tax. amul leneen luñ ko doon toppee dañ ko bëggoon te yàlla rek tax maanaam li mbëri di wëri ku lay kontaagal. moom daf ko amoon ba mu doy bi lu mën ay 12 personnes ñëpp am cër ci làmb doon ay géant doon ay borom doole. nekkut te kenn. si. léegi ñun dañuy dem au fur et à mesure dañuy war a fooy famille dañuy war a nekk beneen nit fan day jeex ci ñun. parce que dafa am lu topp suñu ginnaaw lu nga xamante ni day ñëw. est-ce que dégg. dégg naa la ko. voilà loolu noonu nag waru fa ñëw di fa fekk ñuy topp ku ne di topp benn doomu aadama jëmale suba te reply ñu quoi. xam na comprendre naa bu baax. waaw reply ñu li ñu ko jox delloowuñu ko. si xam naa. voilà. mais yëg-yëg bu amoon trop amaana loolu yëpp du am. mais li anglais di wax naa ne reply yow delloowuloo ma li ma jox li ma la jox. mais reply ñu delloowuñu ko jox quoi. moo waral rek la day am. léegi day dem toog uuf njabootam ñun ñu dem toog uuf suñu njaboot. d'accord parce que il est temps. ay kilifa lañ. ay muskalaf lañ. dañu yor ay mbañ gàcce dañu yor ay doom. te waruñ ñu dégg ci yenn yi. waruñ ñu gis tamit ñuy lagar si nit jëmale suba. yàlla ma tiim xam ni man lu mu actuellement nii lu mu dul dund du ma ko dundloo suma rakk muy suma rakku deret. muy suma rakk ci làmp. maanaam di topp ko du topp man xalaatuma ko. man su may booy suñu amee combat damay dem ba seen kër nekk ak ñoom añ ba pare su fekkee waruma liggéey maa ñëw ba pare dem sama kër sangu taal sama moto demee sax. ñëw nekkaat ak yow ba nga bëri pare ma ànd ak yow ñibbi parce que ñoom tamit loolu lañ ma mënal yoruma xaalis bu may yokkati di leen ko jox sama ñax la am ak suma doole ak li nga xamante ni tuuti mu néew maa leen ko ëppale ma paragé ak ñoom. am na solo mais bu dul loolu moom dara du ko des. am na solo Eumeu Sène junior parce que tamit am na loo xamante ni il faut mu expliquer ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy suivre ndax tur bii nii su jëlee boppam tuddee ko war nañ koo mën a laaj te li mu expliqué wax dëgg yàlla nag dañ ko koy nangul dañ ko koy nangu parce que kenn ku nekk ak la nga santé rek ngay def mais du ñuy nag mbokki internet di parce que ñu ñuy suivre gis nañ gars yi macha allah ñu ngi bës si affaire yi den wooy leen ngeen abonné di bës cloche de notification bi si nga joon maa ngi lay gis maa ngi lay ziar boo wér ak Daouda Diop Aliou Ndiaye Lac Rose yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar Coro Diouf yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar macha allah Ameth Deme kon ni ma ko waxee ci ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène. Ameth Deme carrière bi. gis nañ ca